ngane lami sl wa merci mom lañ bind ni ci ginaa merci nay leer live sn mo nek ni ha yeen ngi ko gis live tele bi xew ci jamono saf sap
Yeah.
tuwe mi mom bo soube rek jox mom bi balar do musuma ko ci way taccu len ma sama waji way ma sha Allah mo na way pi mané sama way kat bo way rek ma kontan merci beaucoup ci mon dami ci mon frère yalla yalla wéral barki defal la jamm maximum de bruit pour pas ma dien mo ala di jël merci beaucoup amna djé soirée bu commencé ko lu gudi gi gëna yag yaram bi gëna tang am tax ma yé so dama ñak ci ñaan dañ dañ jël duñ jaay rek mak laminar ak ñom arma laminar na ma dañ dem tarba ma ko lolu bu ko defé war nga parce que ñoo bokku ñu bokk wala sama xal defé nek ni ñinu xam bu ko ne am nga fété ni sama rak di sama xal né na ko ya tax ma jël ciol bi yow lu la waxal sa jikko ko gën bax nga yaru nga lu nga def lu bax ñu jëwon nak duñ la kenn ya fi gën man la bu la né ya bax rek xamal ya bax diko may junior sama doomu may arma baba mo fa dama ko ngi may ko ci dal sa bo ko lay parte de mi jazz ni do la parte ngal wa bay fa junior sama xarit la ta bala mo nek sama xarit dañu xex xex bu reuy barki seigne fallu mbacke xex bu reuy lañu xex mak mom xam nga mom bamay wo ci xex mo yaangi won na ci gugum sow ndax seigne fallu neena seigne fallu neena xex bu ko sakku bu ko def sa yitte waye bo doxé ba mu dab la def ci positif man buma xex dawe damay xulu neex dañu dajé fi ci fof ci adu moy jaay pare ma xex ak mom ba gendarmerie japp ñu yobbu ni gendarmerie 7h ba 20h ma mom ñoo bokk ben violon ñu dugul ak musumi dal yi nan day nelaw ma dugul fi do fi nelaw yow mais ku baax la sama xarit sama doomu ndey bak seigne fallu doomu ndey mota yalla nga am jamm aduna lepp teranga la dina yag dina neex jeudi 15 août ma lay inviter sali 15 août bi passé te demé sali ba yow jeudi yow la tudé soir bi yak mafia bi takale ni ram sali yeugal fofu fofu moy neex jeudi 15 août ak tar bambay ci bi sali acca Better.
I'm gonna go to the hospital.